salaamaaleykum ñu ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen ci formation yi ñu tàmbali depuis lu yàgg te tey ñu nekk ci séance bu mujj maanaam buntu bu mujj ci module négociation financière maanaam téere bi ñuy waxtaanee waxtaan yu dem ci mbirum koppar bunt bi ñuy ubbi tey nag mooy bunt bu mujj bi mooy ñu xool liñ jot a jàng ci ñetti bunt yi ko jiitu li tax ñu ubbi bunt bi nag lu dara lu dul ñu nafaraat liñ jot a jàng ci ñetti bunt yi jiitu waaye it xam mbir yu am solo yi nga xam ne war ngeen ci bàyyi xel su ngeen di def négociation financière wala négociation maanaam su ngeen di waxtaan ak nit ci benn mbir boo xam ne dafa dem ci wàllu koppar. suñu waxee négociation maanaam waxtaan ci mbir pour ku nekk gis ci boppam gis nañ ne lu ñuy def bés bu nekk la. négociation suñ ko waxee mooy ni ngay def ba am li nga bëgg. négociation nag mu ngi am ci diggante ñaar nit ñoo xam ne ku ci ne da nga am sa intérêt maanaam dafa am loo bëgg waaye nag li ngeen bëgg mën naa bañ a doon benn. kon waxtaan boo xam ne la ku nekk am nga loo bëgg waaye amaana nag li ngeen bëgg mën naa bañ a nekk benn. waaye nag waxtaan boobu pour mu nekk lu baax pour ñaar ñu seq waxtaan bi ñaar ñoo ñu seq waxtaan bi dañu war a jàppee seen bopp ay nit ñu bëgg a am solution ci benn problème mais bañ a jàppee seen bopp ay noon wala ay mbër yu war a doorante ay kurpeñ. bunt bi nag pour nafaraat li ñu jot a jàng ci ñetti bunt yi mujj dañ koy def mu mel ni fo bu ñuy def. fo bi nan lay demee ngeen baal ma dama ko tuddee fo ndax ku ci ne mën nga ci am bànneex waaye façon njàng la maanaam damay wax lenn déglu leen juróomi seconde ngeen wax ma ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg. kon ñu tàmbali pare leen maa ngi ñëw. ma ne waxtaan bu dem ci wàllu xaalis daal xeex la boo xam ne ku nekk da ngay bëgg a gañe sa morom jaar ci kawam. waa lii mu wax nii dëgg la wala du dëgg? est-ce que loolu mooy négociation financière? est-ce que loolu mooy waxtaan bu dem ci wàllu koppar? wax lañ ma seen xalaat vrai ou faux? dëgg la wala du dëgg? kon li mu wax du dëgg. négociation financière maanaam waxtaan bu dem ci wàllum koppar waxtaan la bu ñaari nit wala ay nit di seq pour déggoo ci mbir bu dem ci mbirum koppar. suñuy waxtaan bu dem ci mbirum koppar ñi ko seq duñ ay noon du ñuy xeex ñuy xalaat la pour déggoo ci lu dem ci mbirum koppar. déggoo boobu nag mooy ku nekk gis ci sa bopp. waaw dégluwaat leen ma ngeen wax ma ndax li ma wax si nii dëgg la wala dëgg. am na solo lu am solo la nga xam ki nga war a seqal waxtaan bi balaa ngeen di tàmbali waxtaan bi wa dëgg la wala du dëgg? waa dëgg la. lii tax waxtaan
am na muy mujjee neex walla baax mooy nga xam ki nga war a waxtaanali li mu bëgg ak li ko yitteel loolu mun naa tax sa waxtaan mujjee fu baax ci yéen ñaar. ñetteelu wax bi may wax ngeen wax ma ndax dëgg loolu dëgg ñu ne bokk na ci jéego yi ngay def pour ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar mooy nga ràññee li ngeen mën a tëral li ci mën a jóge maanaam li ki nga ko seqal li may bëgg war naa am solo nga xam ko walla nga xalaat ci balaa nga cay yegg ba déggante ak moom ci kàddu ndax dëgg loolu dëgg waaw dëgg la su fekkee xam nga ki nga war a waxtaanali li mu bëgg kon war nga xalaat ci naka ngeen mën a def ba déggoo nan ngeen mën a def ba ku nekk gis boppam ci waxtaan bi maanaam ngeen am résultat bi ñuy ooyee gagnant gagnant maanaam ku nekk am lu mu gañe ci li mu bëggoon mu am ko walla mu am lenn ci li mu bëggoon. ñeenteelu laaj bi ma leen di laaj ngeen wax ma dëgg loolu du dëgg su fekkee ki ngay waxtaanal ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar walla bi ngay waxtaanal daf laa tuumal loo xam ne newul ci yow da nga war a fippu waaw da nga war a jóg fippu loolu est-ce que noonu la war a doxale walla du noonu warul doxalee noonu dëgg la walla du dëgg ni mu war a taxawee déedéet warul fippoo noonu li nga war a def mooy li ci gën mooy mu topp la ko yëkkati woon su fekkee tuumaal na ko wax ko loo xam ne nekkul bu mu bàyyi loolu xel na xam rek li ko yëkkati na xam li mu bëgg ci waxtaan bi ndax su ko toppee ci terrain boobu ci yoon boobu amaan na du ñu dégg duñ mës a déggoo bu ko defee suñ déggoowul kon moom la mu bëggoon moom mi jógoon la mu bëggoon du ko am ki mu seeti woon it pour ñu waxtaan du am li mu bëggoon bu ko defee kenn du am li mu ci bëggoon ci waxtaan bi. juróomeeli laaj bi ngeen wax ma ndax dëgg la walla dëgg su ngeen di négocier daal maanaam su ngeen di waxtaan ci loo xam ne dafa dem ci wàllu koppar walla négociation rek waroo taxaw mukk fekk amoo li nga bëgg maanaam waxtaan warul jeex mukk fekk amoo li nga bëgg dëgg la walla du dëgg non du dëgg balaa ngay waxtaani xamal résultat yi ñu mën a nangu maanaam ci li ngay waxtaani lan moo nekk loo xam ne war nga koo nangu ci waxtaan boobu ak loo mënul nangu loolu am solo la loolu lan moo tax mu am solo mooy soo demee ba mu yàgg da nga xam ndax est-ce que jarati nañu ñu continuer waxtaan bi walla ñu taxaw ñu arrêté ko ñu dagg ko kon liñ mën a jàpp te ngeen war ko jàpp mooy su fekkee ki ngay waxtaanal lem lay wax dem nga ba xam ne munoo koo nangu te moom munul nangu leneen lu dul lim bëgg kon da ngeen di yemal foofu waxtaan bi mais waroo continuer ndax du am muy mujjee. juróom-benneelu laaj bi nag foofu lay mujjee ma ne pour waxtaan walla nga waxtaani walla sooy waxtaan war na fekk nga xam li nga bëgg aussi na la ñor waaw te nga wone ko
waaw kon sooy waxtaan yi daal lu dem ci mbirum koppar xamal li nga bëgg ci waxtaan boobu te it nga jéem koo am ci biir waxtaan bi dëgg la wala du dëgg waa dëgg la bokk na ci jéego yi nga war a def sooy waxtaani lu dem ci mbirum koppar nga wax wala nga xam li nga bëgg wala li nga bëgg nekk lu leer maanaam xam nga li nga bëgg ci lu amul sikki sàkk même su fekkee ki ngay waxtaanal mu ngi ciy andi yeneen problème wala mu ngi andi yeneen wax yu bokkul ak li la yëkkati yow moom bul bàyyi xel ci yooyu nekkal rek ci li nga xam ne moo la yëkkati su fekkee bëgg nga am li nga bëgg ci biir waxtaan bi kon maa ngi leen di gërëm bu baax xam naa ne kontaan ngeen te xam naa ne trouvé ngeen réponse yëpp tontu ngeen leen tontu yu baax yi kon dañuy tënk li ñu jot a jàng ci li ñu ooyee négociation financière maanaam tënk ko tënk yi dina baax ci yéen pour ngeen fàttaliku yi am solo yi ñu waxtaanee ci ñetti bunt yi passé xam ni ñu war a waxtaanee ci lu dem ci mbirum koppar dafa laaj manin wala dafa nekk loo xam ne lu am solo la maanaam nga xam ni ngay waxtaanee pour li nga bëgg am waxtaan bu dem ci mbirum koppar wala lenn loo bëgg nga xam ni nga koy waxtaanee lu am solo la pour nga nekk ku mën a waxtaan ci mbir yooyu nag wala waxtaanee loo xam ne daf laa ñor pour nga gis ci sa bopp wala nga am ci li nga bëgg am na solo lool nga def lii ñu lay wax si maanaam nga waajal waxtaan bi balaa ngay dem bul tëb rek dem waajal ko lépp li mu laaj ci xam-xam ci ay information waajal ko xamalit li lay yëkkati pour nga waxtaan yi xamalit li mën a naqari ki ngay waxtaanali wala li ko mën a jaaxal xamalit li mu war a mën a bëgg ci biir waxtaan bi balaa ngay dem di waxtaan yeeg moom kon xamal li mu bëgg xamal li mu bañ wala xalaatal ci li mu war a mën a bëgg xalaatal li mu war a mën a bañ waaye li mu mën a bañ a nangu bala ngay demit wala soo demee fexeel ba diggante bi bañ a nekk diggante bu ñagas waaw ndax yegg si wala ngay waxtaan ak koo xam ne seen diggante neexul amaan na diggante ba naqaree la waxtaan bay naqare ñu ne it balaa ngay jóg waajalal sa bopp ca kër ga li ngeen jàng fii waajal leen ko seen biir kër technique yi leen jox xool leen réviser leen ko seen biir kër balaa ngeen di dem fexe it ba xam li nga war a waxtaanee nga xam ko bu baax dina tax nga am confiance soo demee dina tax nga wóolu sa bopp soo demee di waxtaan bokk na ci li am solo yi aussi li ngeen bëgg a fàttali mooy communication dafa am solo maanaam wax neex na waaye wax ñu dégg la moo gën a neex wax nit ki xam li ngay wax moo gën a neex kon su ngeen demee war a waxtaani mbir pour lu dem ci wàllu koppar wala waxtaanee mbir pour am ci li ngeen bëgg na seen communication baax na ngeen nekk ñuy wax bu leer wax bu nit mën a dégg waxee ko waxin bu tegginewu waxin boo xam ne dina yombal waxtaan dina neexal waxtaan loolu nag lu ñuy jàng la su fekkee manoo ko mën nga koo jàng li la yëkkati it ba tax ngay waxtaan yi bu ko fàtte
ki ngay waxtaan it dee koy wax wala na nga ko wax lu mën a dégg lu mën a nangu, ndax soo ko waxee lu mënul nangu maanaam solution boo xam ne wóor na lii su ma ko waxee du ko nangu, loolu soo ko defee da ngay yàggal waxtaan bi waaye waxtaan bi du am fenn fu muy mujj wala fa muy mujjee du nekk li nga yéene woon wala li nga bëggoon mujjee noonu. xam leen nit ban jamono nga war a arrêté waxtaan bi, maanaam fan lañ war a yemal waxtaan bi, loolu it lu am solo la. su fekkee ki ngay waxtaanal yim lay wax xool nga ko seet ko setantal ko mais méngoowul ak li nga bëgg te beneen pexe amul, kon nga yemale foofu waxtaan bi. kon daal foofu laa bëggoon yem ak yéen, mais maa ngi leen di ñaan wala ma leen di ñaanal ci seen négociation yi ñëw ci kanam wala saa yoo ngeen di négocier ti ngeen am ci ndam. kon jërë ngeen jëf, sant naa leen bu baax ci topp bu ngeen ñu topp depuis module bu njëkk ba, maanaam téere bu njëkk bi ñu njëkkoon waxtaane mu dem ci wàllu xaalis, maanaam budgétisation, naka lañ ko war a yoree, nañu war a saytoo xaalis, te bàkk bi nekkoon seen xaalis daal neen ko jëfandikoo ak xel mu rafet. gannaaw waxtaan boobu téere boobu ubbi woon nañ beneen téere mu dem ci wàllu ndenc. bàkk boobu nag ci téere boobu mu ngi doon ndenc lu mën a nekk la. biñ paree ci wàllu ndenc dem nañ ci wàllu bor yi. bor yi it am na benn bàkk buñ ci bàkkee woon téere bi, mooy les dettes à manier avec précaution. bor dem ci ndànk baax na. biñ paree ci téere boobu gis nañ waxtaane nañ les services financiers, maanaam jëflante bi ngeen mën a jëflante ci wàllu koppar ak kër yi liggéey ci wàllu koppar, muy banques yi ak mutuelles yi ak yu mel noonu. bàkk téere boobu nag moo doon connaissez vos options, xam leen li ngeen bëgg. ñu ngi tëj nag téere bi nga xam ne mu lañ mujjee mu tudd négociation financière, waxtaan bu dem ci wàllu koppar. bàkk bi ñu bàkk ci téere bi mooy communiquer avec confiance.